xam nga di balu fekk defo dara da mu no bune ngay jeglu di balu fekk defo dara yalla neena bis bo defé dara jarul ngay balu parce que ba na la bono parce que conscience bi rek ko ci intéressé la ko cheikh tijani bi dama ko koy wax liko tour ndox sax bu ma koy def istighfar la koy bolel ndax yalla may ñu ñu man tour ndox sax waruko dafa bax rek motax ku dem ci cette toilette bëgg tour ndox mëna tour ndox nga wara sant yalla am nu ñu am ay milliards ta ay appareil lañ leen di defal pour ñu mëna tour ndox motax dara jarul xeb dara jarul xeb